asalaamaaleykum Dakar. bi ngeen ma may nag bi ngeen ma may jërë ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf mbokk yi bi ngeen ma may ma lire benn discours d'abord ci tubaab en français c'est pour la presse étrangère qui est là parmi nous. C'est extrêmement important pour nous. Cette élection est le premier tour de l'élection présidentielle de 2024. Que le monde sache que le Sénégal a tourné le dos à ce régime liberticide et dictatorial. moo tax may sàkku ci yéen ngeen may ma mën a yëkkati d'abord ay kaddu ci nasaraan ma soog a ensuite tënk ko ci wolof. léppee leer bu leen yàkkamti na ngeen Macky dee na sul nañ ko du moom ngeen wax. le 23 janvier 2022 mooy doon sarax si incha allah. wante nag waaw sarax si moom yéen na ngeen ci dugal seen loxo bu baax a baax. wante su ci yàlla àndee tamit incha allah mois de juin ci législative yi mooy nekk le 40e jour incha allah bu leen ko yàkkamti. Je voudrais à l'entame de mon propos exprimer d'abord une pensée pieuse à tous ces martyrs de la démocratie tombés sur le champ d'honneur lors des événements regrettables du mois de mars 2021. Je voudrais rappeler que si nous sommes ici aujourd'hui présents, c'est parce qu'il y a eu 14 Sénégalais qui ont accepté de sacrifier leur vie au nom de la démocratie. Il y a eu des centaines de Sénégalais à travers tout le Sénégal qui ont accepté de verser leur sang pour la dignité de la démocratie sénégalaise. Et à ce titre, j'aimerais vous demander de vous lever et d'observer une minute de silence à la mémoire de ces combattants, de ces patriotes, de ces dignes fils de la nation qui aujourd'hui nous permettent de nous mettre ici pour que la démocratie sénégalaise puisse respirer. jërë ngeen jëf. Mesdames, Messieurs, membres de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, Mesdames, Messieurs, les têtes de liste investies dans les 19 communes du département de Dakar, Mesdames, Messieurs, les candidats investis sur la liste Yewwi Askan Wi de la ville de Dakar, Mesdames, Messieurs, les candidats investis sur les listes Yewwi Askan Wi dans toutes les 19 communes de Dakar, à nos amis du Plateau, à nos amis de Gorée, à nos amis de la Médina, à nos amis du Point E, à nos amis de Fass Colobane Gueule Tapée, à nos amis des HLM, à nos amis de Biscuiterie, à nos amis de Grand Dakar, à nos amis de Dieuppeul-Derklé Castor, à nos amis de Liberté, à nos amis de Mermoz Sacré-Cœur, à nos amis de Hann Bel-Air, à ceux de Grand Yoff, à ceux de la Patte d'Oie, à ceux de Yoff, à ceux de Ouakam, de Ngor, de Parcelles Assainies et de Cambérène, à nos chers invités à vos rangs, titres et grades, chères Dakaroises, chers Dakarois, c'est avec un insigne honneur que je m'adresse à vous en ce jour marquant mon investiture comme candidat de notre grande coalition Yewwi Askan Wi à la ville de Dakar. Permettez-moi d'exprimer toute ma gratitude et mon infinie reconnaissance à tous les leaders de Yewwi Askan Wi ici présents pour la confiance placée à ma modeste personne.
Ainsi, je m'engage avec vous, jeunes, femmes, adultes, à relever ce défi collectif pour le triomphe de notre coalition au soir du 23 janvier 2022. Cela ne sera possible qu'avec l'engagement de chacune et de chacun d'entre nous. Chaque voix compte. Ne négligeons personne. Soyons ouverts, soyons surtout généreux envers tous nos concitoyens et restons attentifs à leurs préoccupations. Chers camarades, le temps des investitures est passé. Choisir ne signifie pas exclure. Le temps de l'unité et de la cohésion a sonné. Évitons la division et travaillons ensemble dans la même direction pour l'atteinte de notre objectif essentiel. L'essentiel, c'est gagner dans toutes les 19 communes et surtout de gagner la mairie de la ville de Dakar. Ce qui se joue à travers ces élections, c'est le sort de Dakar, qui depuis 2012 a été combattu via celui qu'il s'était choisi librement. Je veux nommer mon grand frère, mon leader, le grand maire, Khalifa Ababacar Sall. Je m'engage avec vous à amplifier tous les grands projets initiés par Khalifa Ababacar Sall au bénéfice exclusif des Dakarois. Dakaroises, Dakarois, l'heure est grave, mais la gravité de l'heure ne saurait entamer notre engagement et notre détermination à relever le défi de ces élections locales. Les militants de Yewwi Askan Wi que nous sommes n'ont pas besoin de tramer un complot. Mais ce dont nous avons besoin, c'est d'accomplir notre devoir de citoyen, Inch'Allah, le 23 janvier, dans la paix, la transparence, la sécurité et en toute légitimité. Et de nous permettre de remporter haut la main ces élections locales, Inch'Allah. Dakaroises, Dakarois, il nous faut réinventer Dakar, notre chère ville. Réinventer Dakar, c'est de lui rendre sa dignité de ville capitale ouverte au reste du monde, véritable porte de l'Afrique. Réinventer Dakar, c'est la rendre plus attractive comme ville propre et plus résiliente. Réinventer Dakar, c'est donner une place de premier choix à l'économie numérique et à l'innovation technologique. Réinventer Dakar, c'est rénover nos lycées et collèges et leur doter d'équipements modernes. Réinventer Dakar, c'est adapter nos structures de santé aux besoins des populations. Réinventer Dakar, c'est améliorer le cadre de vie en développant des espaces dédiés pour l'épanouissement économique des différents acteurs. Réinventer Dakar, c'est la modernisation de nos infrastructures sportives pour favoriser l'éclosion de jeunes talents dans tous les sports. Réinventer Dakar, c'est en faire un carrefour culturel où tous les arts s'exprimeront. Dakaroises, Dakarois, pour réinventer Dakar, les priorités seront adossées sur une approche innovante de la gouvernance territoriale dans tous les domaines de compétences dévolus à la ville de Dakar. L'inclusion et la participation seront les traits marquants de cette approche innovante de la gouvernance territoriale. Aucun segment de ces compétences ne sera laissé en rade. Nous nous engageons à nous mettre au service exclusif des Dakaroises et des Dakarois pour leur assurer un bien-être collectif. Nous nous engageons à travailler avec toutes les 19 communes sans aucune coloration politique, car au finish, l'essentiel reste et demeure Dakar, et Dakar, c'est vous. Une solidarité articulée avec les 19 communes sera développée dans le cadre de l'intercommunalité. C'est pourquoi j'invite toutes les têtes de liste de notre coalition à aller à la rencontre de nos concitoyens, de les écouter attentivement afin de trouver ensemble les solutions attendues. Chères Dakaroises, chers Dakarois, l'heure de la vérité et du changement, cette heure vient de sonner. La coalition Yewwi Askan Wi est là pour apporter cette vérité et ce changement.
devenue une demande sociale. À voir cette masse, cette forte mobilisation, ces militants engagés, la victoire est déjà assurée et la peur s'est installée dans l'autre camp. Faites-moi confiance, c'est... Faites-moi confiance, Inch'Allah, il n'y aura pas d'élection le 23 janvier 2022. Il y aura une formalité et c'est le maire de Dakar qui vous parle. Votre présence massive est pour moi un témoignage de la plus haute valeur, celle qui donne sa noblesse à l'engagement politique. Je suis conscient de la confiance placée en moi comme de ma responsabilité. J'ai la certitude que si les élections se déroulent normalement, nous allons les remporter haut la main au soir du 23 janvier 2022. Et pour ceux qui pensent que la démocratie n'a pas droit de respirer dans ce pays, eh bien, vous savez ce que vous avez à faire, c'est que vous devez résister. Résistance. Cette échéance est décisive et ces vrais enjeux se situent dans la volonté politique exprimée de lier cette élection à l'avenir du Sénégal. Rappelons-nous de ce qu'un conseiller proche de l'actuel président a eu à dire à Mbour. C'est la raison pour laquelle je vous invite à comprendre que ces élections locales, ce n'est rien d'autre que le premier tour de l'élection présidentielle pour ceux qui ne comprennent pas que le troisième mandat n'est pas autorisé au Sénégal. Mais qu'ils sachent qu'on ne leur donnera aucune emprise ni aucune chance sur l'issue du scrutin, pour ne pas dire sur leur volonté manifeste de vouloir tricher. La seule voie pour y arriver, c'est la mobilisation et la détermination pour une victoire éclatante à ces élections. Cette forte mobilisation montre que force reste au peuple et non à l'intimidation. Je prends l'engagement devant cette auguste assemblée, une fois élu, de servir toutes les Dakaroises et tous les Dakarois sans distinction de sexe, de race, de religion, de confrérie, d'ethnie, d'opinion ou d'appartenance politique. Je prends l'engagement, une fois élu, d'être votre serviteur et je serai à l'écoute de vos préoccupations, Inch'Allah. Si je prends ces engagements, c'est parce que je nourris l'envie et la détermination de redonner à notre chère capitale Dakar son lustre d'antan et de mettre fin à cette souffrance qui n'a que trop duré. Dakaroises, Dakarois, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu nous donne la paix, la lucidité et la sérénité pour un Sénégal de démocratie et de prospérité. Vive Dakar, vive la coalition Yewwi Askan Wi. Je vous remercie de votre aimable attention et je me permettrai éventuellement de peut-être faire une synthèse de ce que j'ai dit en Wolof. Waaw ci gàttal ndam rek dama ne ndam rek ma ne leen suñu Ndakaaru bi yëngatu na suñu Ndakaaru yëngatu na dañu am fayda dañu am fayda dañu respecté suñu Ndakaaru yëngatu na sunu Ndakaaru yëngatu na woo dañu am fayda dañu respecté sunu Ndakaaru l'heure de la victoire c'est l'heure de la vérité à sonner dans nos cœurs que Jésus soit loué. L'heure de la victoire, c'est l'heure de la vérité. À sonner dans nos cœurs que Jésus soit loué. L'heure de la victoire, c'est l'heure de la vérité. À sonner dans nos cœurs que Jésus soit loué. Dans la vérité. Que Jésus soit loué. Et vérité. Wow.
mbokk yi la vérité. waaw mbokk yi ngeen may ma rek ma jëm a tënk lu ma wax ci nasaraan ma tënk ko ci wolof. ginnaaw ba ñu defee 1 minute de silence ñu jagleel loolu suñu rakk yi suñu dëkkandoor yi suñu mbokk yi ngeen xam ne ni dañ fi jot ñàkk seen bakken ci événement yu fi amoon ci mois de mars dernier ci atu 2021 dama bëgg a wax ci leer ñooñu suñu defuloon nu ñu defoon suñu amuloon taxawaay bu ñu jotoon am ci événement yooyu tey nguuru président Macky Sall du fi organiser élection kon nag ñoom ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi di ñaan tamit yàlla na yàlla may seen mbokk yi ak seen njaboot yi xolu muñ wante démocratie lu mu soxla dañ koy jox te démocratie ko soxla woon parce que amul benn république fu ay nit di mën a dëkk ci jàmm ak salaam te démocratie saxu fa donc ñooñu ñu ngi leen di jaajëfe ginnaaw ba ma nuyoo mbooloo bu fi teew si tey fii ci meeting bi ngeen may ma def mention spéciale conférence des leaders u Yewwi Askan Wi ma def tamit mention spéciale 19 candidats yu nekk ci 19 communes yu ngeen xam ne ni ñoom la ñu investir ci turu Yewwi Askan Wi ma def tamit mention spéciale ci bépp góor ak bépp jigéen bu ñu investir ci liste Yewwi Askan Wi ci ville de Dakar ma daaneel ci mention spéciale yi bépp góor bépp jigéen bépp mag bépp ndaw bu ñu investir ci bépp liste Yewwi Askan Wi biir 19 communes u Ndakaaru yi mbokk yi nag tey dama leen di laaj rek parce que man dama bëgg damay laaj rek baa xol yi sedd na damay laaj rek baa xol yi sedd na ah xol yi sedd na mel ni glace jërë ngeen jëf comme xol yi sedd na guy kon nag woy ngeen ko ba pare saay-saay bu mag a mag boobu moom sul nañ ko dee na sul nañ ko bu ci des nag mooy sarax si wax naa leen ko mooy le 23 janvier 2022 na ngeen góorgóorlu ba seen taxawaay seen doxalin seen jëfin bu kenn am xel ñaar ci suñu ndam bu ñuy am le 23 janvier 2022 incha allah parce que moom mooy nekk le premier tour de l'élection présidentielle ginnaaw loolu nag mbokk yi candidature bi dama ci ànd ak mbégte wante xam naa responsabilité bu ngeen ma dénk te su ci yàlla àndee incha allah dama fas yéene ànd ak yéen doomu ndakaaru yi ànd ak suma yaay yi ànd ak suma papa yi ànd ak suma mag ñi ànd ak suma rakk yi ànd ak suma mbokk yi suma dëkkandoor yi ñu bokk benn ndey bokk benn baay liggéeyal askanu Dakar liggéeyal Dakar liggéeyal ëllëgu Dakar ngeen may ma nag ma def mention spéciale suma mag suma xarit Khalifa Ababacar Sall xeex nañ ko dëkkaloon nañ ko fu mu dëkkul yàq nañ liggéey bu mu commencé woon fii bi Dakar wante nag saay-saay mën na bañ a wax dëgg mën na yàq xel mën na yàq xalaat mën na yàq xol wante Khalifa Ababacar Sall fu mu tegoon tànkam fa laa fas yéene teg fa suma tànk incha allah kon nag na ngeen xam lépp lu ngeen xam ne ni état moo ñu ko may ci ay sañ-sañ muy lu ñuy woowee compétence transférée mu toll ci juróom-ñeenti sañ-sañ bu ñu état bi dénk dama ci fas yéene ànd ci ak yéen ci fulla ak ci fayda liggéeyal Dakar Dakar nekk dëkk bu set Dakar nekk dëkk bu ngeen xam ne ni aafiya daf fiy am xéwal daf fiy am naataange daf fiy am te jàmm tamit daf fiy am parce que jàmm ci lépp xaj bugguma guddal parce que maa ngi gis auto police yi maa ngi leen di seen te
te xam naa ni autorisation bi dañu ko may ba 20 heures wante mbokk yi tooñ baaxul wante lenn dama mën naa leen ko wax bëgg naa gars yi dañ ma tere def dox mbokk waaw ñoom nee nañu dañ may tere def dox mbokk dama ne tooñ baaxul comme nee nañu coalition Yewwi Askan Wi coalition bu yee fitna la te wax yooyu dëppul ak dëgg yéen ñëpp dégg ngeen leen Ousmane Sonko wax lu Ousmane Sonko wax moom laa wax lu Ousmane Sonko wax moom la ñu wax lu Ousmane Sonko wax moom ngeen wax yéen tamit kon nag suñ ci eggee mbokk yi dama ne semaine bi suñ ci duggee incha allah dox mbokk bi dañ koy soppi mu nekk jokkoo ak mbokk yi comme nag dañu ne man nagatuma doxantu ci mbedd yi kon nag di ngeen ma gis ci marché yi di ngeen ma gis ci jumaa yi di ngeen ma gis ci église yi di ngeen ma gis ci université yi di ngeen ma gis ci grand place yi dama ne na ngeen taxaw tem ngeen ànd ci ak fulla ngeen ànd ci ak fayda ngeen ànd ci ak jom dama ne mbokk yi fu may daanalee ginnaaw xol yi sedd na guy dama ne guy fu may daanalee mbokk yi